ci la fekk li ci ben armoire ben mbuss ma takko gis ci ay carte grise yo xamné kenn remplir regul ko ak yo xamné ni amna ñu remplir né amna ay tour ma gis ci ay talon permis yo xamné kenn remplir regul ko ma continuer sama geste ci bir neeg bi ci la gis ay cachet yi nga xamné ni amna ay tour amna ay service amna dateuse dateur amna ay numéro amna encrier djel lolou indi ko laj ko djumtukay yi no lum tour wala pour lan la mu wax ma ne ma firndel ne ma djumtukay kat c'est pour defar ay faux documents donc dal ci bir lolou c'est len té indi len fi ñu nak sen délai bi jotna té lañuy jox kalifa gi ko xamni ni mom moy le ras nak enquête sur son cours donc dal ci gattal lolou mo fi dajalé tay ñaari précision rek la bëggoon wax moy benn li ci am ci cachet yi ngeen gis xam nga cachet yi ñom fossaire yi buñ koy défar day itam jël tour yi nga xamanteni ak signature yi nga xamanteni ñom ño nekk ci carte grise wala permis ça dépend ci autorité nekk ci région ba nekk jël ko def ko pour mëna défar sen forfait pour mëna commettre sen forfait légui ma dañ leen wax nak jox ñi autorité yépp yi nga xamanteni sen tour ñi ngi ci saisir nañ leen ñom nénañu dinañ porter plainte li parce que li duñu bayyi non mu jall té lolu ci seen deug lañ nek ci seen yoon lañu nek